أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، نواصل حديثنا عن وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ci num gën a waree ci ñun di julli ci alayhi salaatu wasalaam di sëlmal ci moom ci nim yaakaar na la gën a sellee ci ñun. mbokk jullit yi sunu xutba tey dañ koy jokk ci xutba bi fi jàlloon, ndax ndigali suñu borom subhanahu wa taala ki tereem yoo xam ne danoo lënkaloo bokk ci saar bi nekk bokk ci ayat toftaloo te leen lu ci ne mat na xutba. sunu xutba bi passé xam nga ñu waxtaan ak yéen ci lor yi nga xam ne mi ngi sababoo ci bañ ab julit ak li ma def ab julit, muy jikko yoo xam ne jikko yi ñaaw la, bokk ci jàngoro xol yi nga xam ne nit ki war na tàggat xolam ci loolee. waaye lañ ca teg tey mooy tadabbur, mooy wanante ginnaaw ay julit wala ay bokk yoo xam ne dañoo dëkkee ak dëkkandoor dox seen diggante, ak julit ak mbokk julit dox seen diggante, waaye aqi taalibe ak mbokkum taalibeem dox seen diggante, rawatina aqi mbokkum dareet ak mbokkum dareet dox seen diggante. ba noppi nag seytaan di liggéey boo xam ne ñu mën a toog di muñante, kenn bàyyiwul xel sa morom, kenn faaliwul sa morom, ak noonoo dox seen diggante, ñu bàyyante daggante waliyaasu billaahi taala. ci jikko yi ñaaw yi la bokk. noo nekk suñu borom waxee sallallahu alayhi wa sallam dénk ni ko wattandikuloo ñu ñaaw njort, ndax ñaaw njort kat moo gën a bon ci waxtaan, moo gën a gàkk waxtaan, moo gën a ñaaw ci jëflante. tax mu ñuy tere ñuy bañ di gëstuwaan suñuy ayib, ak di bañ di sikkante, ak di bañ di noonante, waaye bañ di kanaa ñaante, waaye bañ di mbañante, ak itam bañ di wanante ginnaaw, ndax wanante ginnaaw baaxul. wanante ginnaaw boobu nag mooy kenn ku si ne mën a muñ sa morom si doo am ak moom benn affaire ba àgg sax ci ñàkk nuyuwante ak ñàkk bàyyante xel ak ñàkk fonkante. loolu it bokk na ci jikko yi nga xam ne lislaam da koo ŋàññ ci ab julit. ba tey hadis bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tadabbur mooy warante ginnaaw de am na ci hadis yu bari yu ci ñëw, ak hadis yoo xam ne ni yu baree bari la. bokk na ci mën a képp koo xam ne jikko ji sa jikko la, dalay xeeñ yërmande borom bi subhanahu wa taala ak njéggalam. yërmande yàlla na mi ngi tàmbale ci xéewal, mi ngi tàmbale ci xéewale yàlla, xéewale la xol bu leer bu nangul yàlla. sa xol bi war a bëgg yàlla, war a naat ci bëgg yàlla, bëgg gaay yàlla yi, ba nappi loolu tëla kicc. loolu la koy waral mooy jikko yu ñaaw yi nekk ci biir. mel ni boo demee ci mbindum Seexul Xaddim ci Masaalikul Jinaan mu ngi fiy nettali xissa boo xam ne hadiis boo xam ne Muaaz ibn Jabal la sallallahu alayhi wa sallam toggoo woon ci waruwaay di ko dénk ne ko maa ngi lay dénk loo xam ne soo ko sàmmee jàpp ko yàlla dana la sàmm say mbir, waaye soo ko sàgganee ba mu rëcc la yowmal xiyaam mag yow seen mu fa sa jàmm. bokk na ci mi ko waxoon mooy rasaayul xal bi, mooy jikko yu ñaaw yi na ngeen di tongoo ak moom te wan ko ginnaaw taxaat ko seenu xol, muy rasaayul xal bi. kon loolu bokk na ci mooy ak noonante diggante jullit ak mbokkum jullitam. hadis bi dafa wax it ne sunu borom day nee ne buntu àjjana yi dañ ko ubbi ci bisi altine yi ak bisi alxames yi. su ko defee suñu borom dana jéggal bépp jaam boo xam ne mi ngi koy jaam waaye di ko tooñ, lu dul nag mu bokkaale yàlla moom bàkkaar la bu rëy boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala ne di su ko jéggal. am na sax ñu ne bu ko jéggaluñ jéggal ko. waaye nag xéwal googu ak buntu àjjana yooyu ñu ubbi bisi alxames altine yi moom, waa ji nga xam ne dafa noonu wante mbokkum jullitam ak noonoo dox seen diggante du ca bokk. so waa ñoom dañuy ñëw rek taxaw duñ mën a am ci yenn xéwal yi dara, dañuy taxaw duñ mën a dugg suñu borom yéen tuuti xool leen ñaar ñe. kon loolu tegtale ne tadabbur mooy warante ginnaaw baaxul. doomu aadama nag lu jàppandale ci moom, lu yombale ci moom saa su ne ak taarut ak gaar-gaaral ci xelam ak déng-déngem ba tax muy soppi jëflanteem diggante mbokkum ci moo xam ne yelluwul, ba mujj jëru ko ay jafe-jafe ci boppam yoo xam ne ni loolu jikkoy doomu aadama, waaye loolu jikko la waaye du bindub yàlla. te tàggat na buñ ko wax jikkoo tax, moo tax jikko dañ koy tàggat. ni may faral di waxee ne ni ñuy faralee xale ba mu bàyyi ween, noonu lañu tàggate nekk si jikkoom ba jikko yu ñaaw yi baree bari mu mën cee génn.
kazaalika it waaye nag nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñu gën ci nit ñi faw nga wan ginnaaw li ñuy wax gaaw a mer ak mer mu dul dëgg ak wan ab jullit gannaaw tey jëflanteeg ñi nga xam ne dañuy jëflante yow ci musiba nga leen ko delloo ci aw yiw alxuraan day wax ne lu baax ak lu bon duñ yemoo lu ñaaw ak lu rafet yemoowuñu waaye kii jëf ci yow lu ñaaw saa su ne dégg ko delloo lu rafet ca la gën a rafet la si jiitu mooy ak muñ gu rafet ab jullit bu fekkee dalaa def loo xam ne wala mbokk mu la def loo xam ne yelluwut ak li ñu war a def dit muñal ko muñ gu rafet a rafet te delloo ko muñ googee te delloo ko njekk gu rafet a rafet donte sa diggante sa ak noonoo gu sax da caa am waaye na nga ko wan cofeel goo xam ne day mel ni mooy xarit bi gën a sopp sa xarit bi nga gën a bëgg say xarit yi waaye nee na jikko jooju nag ak rafet googu jëflante bu rafet boobu nag mën ñu ko am ci kudul ñi nga xam ne ñoom ay muñaakoon lañ kon tedd ngay jikko yooyu muñkat yi rek ñoo ko mën a am waaye borom cër yu màgg yu xejj rek ñoo ko mën a am kon tàggat suñu cër tàggat suñu xol ci jëflante ak jullit ñi jëflante bu rafet rawat na suñu mbokk yi ak rawat na ñu dul jullit loolu dafa war ci bépp jullit mu tàggat ci boppam hadis bii ñu jeexale sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne daganul ci góor wala ku mën a doon moo xam ab jullit moo xam muy góor wala jigéen rek ñaari waaye yoo xam ne dañoo tonguwante lu ëpp ñetti fan loolu moom ñaawteefu réy la wax ne la mën na laa xan si yërmande yàlla ak ijaabatullahi xam ne boo ñaan yàlla doo wuyu kon loolu lu mat bàyyi xel la waaye nag li gën ci yooyu bu amee ka ci gën mooy ki nga xam ne moo ci gaaw di tifiwu génnaat te loole mooy romb ko nuyu bu sell na ko baal ma ak jullit waruñu meroo lu ëpp ñetti fan su ma ñetti fan rek kenn ci ñoom ki gën ci ñoom gën a rafet ci ñoom jikko ñu gën ko yaakaare ci moom ak ngëneel ci moom na njëkk a dem baalu ak doon sax dañ koo tooñ kon ki njëkk baalu ak rek kooku ay gën aw melukaan ci ñoom kooku ay gën jikko ci ñoom ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci ak mbañante ak wanante ginnaaw ak lépp jikko joo xam ne wala mbépp mbir moo xam ne yëlluwul ci doomu aadama amulul njëriñ doomu aadama rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana